daleen ak jàmm ci Sen Sports 221 Olympique Marseille yokk nañu njëgu ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara di jeune franco sénégalais bi gannaaw bi nga xamee ne kat jàppal nañu ne dina jafe ci ñoom lool ngir ñu téye ko foofu la ci club bi ñu ngi doon laaj lu toll ci 32 millions d'euros waaye nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi 60 millions d'euros mooy li nga xamante ne jamono yi moom la ñuy wax ne moom la ñuy jaayee moom kii di Boubacar Kamara ndax kat bu ñuy xool club yi nga xamante ne yëpp teg nañu ko bët bëgg koo jënd amul ci benn club bi nga xamante ni nekk na équipe bu ndaw bi nga xamante ni fay 60 millions d'euros war na koo jaaxal buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi club bu mel nii Bayern Munich, Manchester City, FC Barcelone, Lazio de Rome, AC Milan muy 5 club bokk ci club yi gën a mag foofu la ci Europe jamono yi kenn ku nekk ci ñoom tàllal na loxo ngir mën a am ki nga xamante ni mooy jeune franco sénégalais bi di Boubacar Kamara kon nag lii waral na ba ñii di Olympique Marseille yokku njëg gi jëlee ko 32 yóbbu ko ba 60 millions d'euros lii mooy njëg gi nga xamante ni daal képp ku ko teewal dinañu bàyyi ki nga xamante ni mooy jeune franco sénégalais bi di Boubacar Kamara. keneen ku ñu fixé prix mooy ki nga xamante ni mooy Abdallah Sima nekk jeune attaquant sénégalais bi nga xamante ni mu ngi évolué foofu la ci championnat bu Tchèque ak club bii di Slavia Prague jamono yi nag muy toj Europe di dugal bi yu am solo lii nag waral na ba club boobule nee nañu 50 millions d'euros la ñuy laaj 50 millions muy juróom fukki millions ci xaalis tugal képp ku ko teewal dinañu wax ak yow ku indi lu ko yées nag duñu la xool sax bay wax ak yow ndax kii di Abdallah Sima kat gis nañu ne joueur bu am solo la ndax day dugal ay but buy sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi président bi xam la ne dina jot ay offre yu toll ci ay 10 millions d'euros waaye lii taxu koo jóg nee na kii di Abdallah Sima daal ku ko bëgg di nga teewal 50 millions d'euros ñuy soog a xool ndax dinañ la ko jaay waaw wala déet dugal na nag lu toll ci 15 bi ci 18 match yi nga xamante ni joué na ko mu ngi dem foofule ci championnat boobule ni ki fin saison 2019 2020 bii ñu weesu mu joué dugal 2 bi ci li nga xamante ni mooy pré-saison bi dugal 5 bi ci 6 match yi nga xamante ni joué na ko ci équipe réserve bi ci kaw loolu nag ci la ñu gis ne kii kat place am du fii ñu dal di koy yéegal ci équipe bu mag bi muy équipe A bi mu depuis boobu nag muy 26 septembre bii ñu weesu ci la ñu ko égal waaye nag ñu gis muy dugal ay bi yu am solo mën nañu wax ne sax ci jamono yi mooy joueur bi ëpp solo foofu la ci équipe boobu la di Slavia Prague club boobu le nag président bi xam la ne day dafay tabax ak équipe am bëgg mu jëm kanam comme nag day jot ay offre yi nga xamante ne day ñëw ci ki nga xamante ne mooy attaquant sénégalais bi di Abdallah Sima mu daal di teengal buum gi di laaj 50 millions d'euros képp ku ko teewal ñu wax ak yow ku indi lu ko yées nag duñu la sax xool bu ñu jógee ci loolu dañuy wax ci ki nga xamante ne mooy Cherif Ndiaye nekk attaquant sénégalais bii di évoluer foofu la ci Turquie ak club bii di Göztepe tey ji ab doublé la amal ci match bi doxoon seen diggante ak Bursa Sport waaye nag dañoo ñàkk lii nag coupe de Turquie la woon ci li nga xamante ne mooy 16e de finale yi dañ leen a dóor juróomi bal ci ñeent 5-4 ñi nga xamante ne ñooy Göztepe daal dinañoo toog duñ mën a qualifié ci li nga xamante ne mooy 8e de finale yi foofu la ca coupe de Turquie Cherif Ndiaye nag comme ni leen ko waxee ab doublé la amal ci jongante googule ñaari bal la daal di dugal Franck kanoute nekk jeune attaquant wala jeune milieu terrain sénégalais bii di évoluer foofu la ca Belgique ak club bii di Cercle de Bruges moom nag dafa am blessure dafa gaañu du mën a bokk ci jongante yi nga xamante ni club wala Cercle de Bruges ñu ngi koy waajal ni ki fan yi ñu dëgmal moom nag nekk na joueur bu am solo bi nga xamante ni kat depuis mu ñëw foofu la ca Cercle de Bruges mën nañu wax ne match yëpp daf ko joué 11 match la joué depuis saison bi tàmbali ak léegi waaye nag am na blessure bi nga xamante ni waral na ba du mën a bokk ci jongante yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal ci semaine bile